bismillahi rahmaani rahimi wala falu sëriñ ahmadou baas tagg seex ibrahima fall way xam yi waaj leen ahmadou laaj leen tey jii ma taaj leen sànnan li may was way xam yi waaj leen ahmadou laaj leen tey jii ma taaj leen sànnan li may was ña jàngi woon siin ña génne zeytuun ña réere baasin ab laaja ngi tës liggéey ba yeggal fab lépp jébbal te amul loflal kenn mës na koo gis liggéey ba yeggal fab lépp jébbal te amul loflal kenn mës na koo gis kuy waq say poos di yulli say muus géejal te doonoos mas ngeen ko fee gis te buy nu yooraam du foqi waaraam nangoo defub jaam tey gor su dul des ba santu baayam wuyoowu waayam jël wéeru waayam raam jox ko am nos yennu ci kër kër fanaan ci zikkar ku dog mi lem ngir kenn mësu koo gis nit ñay xëccoo kaw jàngi fexee raw mu dëddu faf kaw joxem nosam yës mu féete woo suuf tey rafle tey xiif ba xëy di am kuuf muy bëmba kay gës Cheikh Ibra laa wax bii junñ moo tax mooy mbooti wi cax tontul te bul ños ndax am na ci xeet ne leen ma déedéet Cheikh Ibra moo wéet moo yegg moo sës soo nee ma waaw waaw wan ma ko tem gaaw jarul nga ci ñaaw ma seefu koo gis nee naa la déedéet ku ñepp reeteet te tax ti koo tiit ma seefu koo gis kuy bàyyi julli sikar di jolli ba xëy di jàllee ma seefu koo gis kuy bàyyi say koor di tarbiyey góor bañ xëy ma nekk buur mastil ko fee gis doo julli yor yor ñu may la sooroor ba gën fa kër buur mastil ko fee gis xëy dëddu meenam def tànki neenam di daaxi leenam mastil ko fee gis kuy jébbaleeg jur ak doom ya muy jur ngir sàkku ab cër kenn mësu koo gis fanaane laay laay di yéege aw gaay ban xëy ne leen bàyyi mastil ko fee gis kuy soq tey root di summu am póot ba làq ay mbóot mastil ko fee gis kuy raama kay raas bañ xëy ko may xaas mu gétti waa faas mastil ko fee gis di xëy di yalwaan ba pee yi diiwaan xëy naa la yaa daan ma séefu koo gis koo kii ma lay wax moom rekk a am ndax soow yépp lan rax jox naa ko sab nos mooy toggi boolam di bojji toolam jébbal boroomam di lekk aw des moo nu xamal raam moo tee ñu naanaam moo sos fa kër daam raam jébbalew sas géejug cofeelam mbootum njëfeelam làppum ngëneelam moo tax mu xëy fés yaay leeru baay faal nee naa la baay faal ku mel ni yow faal ma séefu koo gis ba ñuy xëccoo xam boobee nga jël ngëm jox la xam-xam ak ngën ji pas-pas ñuy xante woo yax bu rëy nga xëy fa ku daan damoob yax te jox na la nos ñuy kaala wuy teen nga ngoy ci teggiin te ñépp a diigeen yaay bopp bi gis ñuy toppi fóore tafsiiri téere yow jëf nga sóore ci yang fi daawas yaa luqi lanc ba Bamba denc ku yeb sa xànc sa yam wa day tas yeb xànc sax kay mu takk saw say Cheikh Ibra moo xëy def ñépp cim nos ñépp a ngi lay roy yow mii dañal rëy yow rekk yaa duy bagaan yi nuy gis day laxasaayu sikar di jaayu du jëw du ŋaayoo du geesu kuy xas root na ci ay déeg feteñ na ay néeg te tam mu nem yéeg day ñal mu day gas fanaane xam mu sikar di bëmmu ba xëy na làmboo lu kenn dul gis dënam ba day riin xikam ya day fuur jéggi na tey fuur ak fuure yin gis gàgganti gànnaar te lakku lay naar day maye diinaar ak mbaama kiy fas moo jekk ab taar ne taaxa muxtaar mu ñam ma neel kaar moo nuy fegal mbas kawar ga def laas mu jekki mustaas te jekk ay paas jëhëm ba yaaras mu siggi jonn te yaatu dënn moo neexu bann leer dëkke nes nes ñañam la muy yoor moo jàllalew góor bu bijj ay buur ñuy boo fa kay yes gëtëm ya muy jéer leeram ya muy juur sellal na caw góor moo sori gis-gis yaram wa daañul ba soo ko dee xool day nduru ngooloor ratax di nes nes jëmmam ja daañool mu jekk ay yel te gin la def tool barkel na aw xus te daana am xaal ji tàng nib taal kenn daawuloon laal day fudd nim ñas léeg-léeg da daa diir ngir dënn bay fuur yor na mbiram biir mu kenn dul gis mbootum wilaaya leeru diraaya ngay may sa gaaya yaa sell ak mos cofeel nga jiitoo war ma nga wéetoo mbóot ma nga niitoo leeral na kuy gis ak pal nga ràngoo baatin nga sangoo yàlla nga yëngoo feesal nga say bis xam-xamu zaahir du àtte say mbir yàlla dalaa ber nga jiitu kuy fes nekkoo ci téere jommal nga fóore ñéppale réere kenn mënu laa gis sa menn ndend
kenn seenul sa pënn kenn mus la xann ca pey ba ngay gës yaa sar ba jàll yaay gën ji mbell yaa gën a sell yaa fenk yaa fes yow faal ba gaanu leer ya nga naanoo tax sunu daanoo dañ ay garab tis yaay ñagu yoon wi yaay làkku yoon wi kaaraange yoon wi jeex nga ba far des yaay lamp yoon wi yaay buntu yoon wi kuy bañ ci yoon wi say mbir du am tus mel ci ay maam war nga ami jaam nga jaay ko jox daam sakbal dafiy des sa gaa yi lay raam ñoo gën dag ak jaam ku daa ami jaam te jox na lab nos maam Abdoulaye xaar mbaaxaan ma daa gaar yaa leen defal taar ak pal gudul rës mbaa yàlla waa ngi kakkoosi waa ngi faal yaa ngi maa ngi dottil tabul wis ma sob ya daa buur te yaa di seen buur yaa am fa kër buur lu xut bu dul gis soo gisuloon daam kon tey nga def kaam yor jaasi lislaam sappal ko ay was Baxdaad ba dem Faas amoo fa yow maas faal yaa di abraas ku jaar ci yow gis matal nga say naal jafal nga fii taal jéenéer ya sarpaal bay ginni waa mbos tex tooli ñàq ngóob sempi sàq yàqoo sa bàq say toola am tos jëfal te ruuroo jubal te dóoroo jam nga te diiroo jafal faratis wéeral sa xandoor te dël te yandoor defar nga saw góor kenn mënu laa xas gàcce nga laama am ngay karaama ne naa jaraama kañ naa la ciw nos Kajoor nga roofoo Bawal nga tuufoo saf sappu soofoo yaa yàkk say was tey gantu ceebu teetil nu ceebu ne naa ajiiboo ku ñëw amuk mos faal ku la muusu dootu la buusu géej nga duusoo ma seefu koo gis tey lam mi soo daan ak koo fi bii daan ne nañ la yaa daan bakkul amoo xas may bakk say ndam di fëggi juññum di sajji ndënnam di bagg tey gës bakkal la bakku mbër waa da bakku ndax man ma bokku ci mbër yi ñuy gis sarax ma nag faal maqaama ak xaal te dal di may taal ab làmp buy fés te dem ma nag waay te dolli may gaay te dem ma cëslaay may mbaar mu dul rës cofeel guddul giim jox ma akum koom may dox ba xëytiim rijaal ya daa gis xat mun ma yow baas kuy seenu fugraas bam far nu yoo jaas nga teggi say was salli wa sallim ala ibni Hashim maal akarim barkel gi leen nos salli wa sallim ala ibni Hashim maal akarim barkel gi leen nos subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin addi sin Seex Faal borom boor